man ñaan bu nangu moo ma sonal wala lan ba lu am dañuy wax Mame Ndiaye Savon lu am dañu naan lii damay direct xaar ba ma pare ñii dama leen ne damay direct bu ma wax yaa ngi dégg les records yu ndaw yaa ngi dégg damay toog ba ci yàgg ma naan man Mame Ndiaye Savon lan moo xew parce que damay seet lu am dañu naan Mame Ndiaye fii Mame Ndiaye dugg na fii Mame Ndiaye génn na fii damay sant yàlla nag ma julli ci yonent bi dama waatal ñaari baat laa waatal sama baay te duma ko mës a def ci àdduna ñaari waat tëjal ma sama porte bi tëjal leen ma sama porte bi te ngeen wàññi seen bruit bii dama waatal sama papa man ñaari baat laa ko waatal te ñaari baat yi ma waatal sama baay dama ko fas yéenee sàmm ba koroog ñu may jël wala sama baay ñu koy jël te yàlla na yéex muy benn waat bi ma ko waatal dama ne ko papa mu ne ma ne ko du ma bëgg lu neex doomu aadama ba wax la loo xam ne tey danga may ci li nga am wala may fenal doomu aadama duma ko mës a def ci sama àdduna sama papa ne ma ma ne ko waaw ma ne ko beneen bi ci topp mooy su ma naree liggéey man Mame Ndiaye Savon di ci boole xaalis boo xam ne liggéeyuma ko yàlla bu ma ko fekke te yàlla naa ko fajoo lépp lu ma yor maa ko moom sama papa ne ma ma ne ko waaw ñaari kàddu yi ma waatal sama baay du mbindeef bu koy génne ci àdduna dabaay démb dafa juum man duma la salfaañi duma la wax duma la attaqué duma la wax n'importe quoi ndax xam nga lu tax démb caga jépp a génn yow bu dee li nga sangoo bayre la delloowaat ko démb gaynde yëpp a génn démb gaynde yëpp a fëkk seen kaaf génn parce que ci communication démb baaxul na koy karaa maa ne ko boo laay fee ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira Zal Mbaye démb bi mu ñëwee daf ma ne daf maa metti waaye duma laay ndax maa mag loolu mu ne ma Mame Ndiaye ni nga toogee waatal say famille man noonu laa waatalee samay famille ndax ku nekk sa famille mooy sa nawle dootuma taal sama live bi di live falati nit ndax dama cee am problème waaye daf maa metti ndaama ma ne ko waaye mu ñëw Zal Mbaye xam ngeen ni ku ko mës a live fal 21 minutes deuxième minute bi da lay live fal na koy karaat dem bi mu amee lu ko naqari bi mu ñëwee dama ko jox mu añ ba suur ñu añandoo maa ngi moom ba suur mu naan ziwam guddi gi maa ngi moom a ànd nangu ma ko bàyyi mu dem benn yoon yóbbul xaalis ni te nga tëjal ma bunt bi fële nga ko yóbbu Grand Yoff mu ci faatu yaa ngi dégg nangu maa bàyyi na koy karaa mu live démb damaa ànd ak Nogoy Kara ba 3 heures du matin maa ngi Nogoy Kara te dama ne ko boo laay fee ma bàyyi la parce que xam nga lu tax ñoom bu ñu amee problème man maay sonn te Nogoy Kara damaa bëgg Nogoy bu jàppee benn affaire sax su ma ko nee bàyyi daf ma naan bàyyi naa nga jaw su ma ko lu ma ko wax da koy def te Zal Mbaye démb bi mu toogee ak man wax ji da koo metti waaye mënu taal live ndax bi mu jugee ci problème yàggul waaye wax ji ak koo metti man nag duma dal ci sa kaw attaqué la déedéet da nga juum dama lay conseillé ci benn affaire fi ma nit ñi di xaar duma fa ñëw tey réew mépp dañoo foog ne bu ma taalee sama live da bàyyi baar damay jàkkaarloo ak yow déedéet duma ko def waaye man at mi ma juddu ragal judduwu ci at mi ma judd fenkat judduwu ci man maa xale yi duñu benn man amul lu may xool ci doomu aadama ba di ko bëgg ci yow ba war laa fen yow yaa ma may place bi bu doon 10 millions mën naa koo jënd man duma fenal ku yàlla di bind te tey xale yi nga wax li nga wax démb su fekkoon gis nañ ci man benn manqué ak benn ñàkk fayda li nga wax dañ koy gëm mais xam nañ ne man gaynde laa te yow depuis nga xulloog maman musuma ànd ak maman Virga te maman sama xarit man maman mooy sama xarit
yow doo sama xarit. salaamaaleykum. laaj client bi li nga dëppoo lay laaj ñaar nga koy jaayee. 50 000. waaw jël na livraison ba léegi yore. lu tax mu jël ko. non daa fekk ma jox ko man nee naa ko indiwaatal livraison yi ma génn di ko laajte ñu dama dem. waaw léegi bàyyi ko mu dem bàyyi ko mu dem bàyyi ko mu dem retour ale boo gis am na retour di tëjal ma sama porte bi ale boo gis am na retour. man at mi ma judd man kuy fen judduwu ci at mi ma judd fu manqué judduwu ci yéen seen génération dabaay seen génération man maa leen të te xam nga lu tax dewuma ci kër kenn woowuma kenn dis ko sama soxla ñaanuma kenn àbbuma kenn man gaynde la man lu nit naan su ma xëyee def ko samay gontu def ko mais démb sa communication dangaa juum soo gisee nag ma ne li tax duma dal sa kaw tuuma dafa metti te sénégalais yi duñu xam comme wax nga Mame Ndiaye daf ma woo nettali ma rek ñoom dañuy jàpp ni Mame Ndiaye fenkat la est-ce que yaa ngi comprendre may leen ma ba ma pare est-ce que yaa ngi comprendre mais damay leeral pour sénégalais xam mais duma acharné wu ci yow duma dal ci kaw parce que li dal ci sa yow ci ca kaw démb lu ma la ci tegal dama lay ray démb dégg nga lu ne parce que démb mal communication nga def démb xaw ma ku la xelal mais lim la xelal baaxul lim la xelal dara baaxu ci silence bi nga defoon et silence arme la de baax yow silence arme la sa silence boobu nga waroon def man sama rakk laa yebal foire ba maman ne fa di daanoo ko yuux sama rakk woo ma téléphone ne ma Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma maman dee ngi fi di saaga di wax n'importe quoi di xulloog dabaay ma ne ko ana dabaay mu ne dabaay ngi ne la toog ma yëkkati sama téléphone woo la ne la dabaay nga ne ma ne la loo jotee ak maman nga ne ma dara man dëgg ma yàq de ku may bàyyi danga may bàyyi ci dëgg te bi may woo yow maman ngi saaga ay nday di yuuxu di la yàq ketame ndax xam nga lu tax dafa mer parce que xaj sax boo ko mayee stand su ñëwee di wax ak yow wala mu woo la téléphone war nga kaa wuyu parce que loolu léegi la mënoon def muy craqué te bi ma la woowee dama ne la dalal lu mu la wax bu ko faale lu mu la def bu ko faale maman nanguwumaa wuy téléphone ndax xam na ni man duma ko far man damay wax maman virgule dëgg ndax man dëgg mooy njëkk dëgg mooy mujj te yow bi nga xulloowee ak maman ba tey amul jour bu ma jox maman dëgg maman ba nga jotee ak moom ba tey xam nga lan la may wax seytaane nga naaféq nga dangaa am faible seytaane nga naaféq nga dangaa am faible su kuy jooy ma ne ko yaa tooñ dabaay maman ne ma yow seytaane nga kon donc man musuma ànd ak maman te yow bi ñu waxee téléphone man bi ma la woowee dama ne la sa foire dafa yàqu géwél yi ñoo ko yàq parce que nit ñu baax ñi dañoo war a ñëw jënd ci mais géwél yi yàq nañ sa foire maa la wax loolu man daw ma dara j'ai bees mais moo man soxlawu ma ci nit dara de damay liggéey I don't care lu nit naan su ma xëyee liggéey ko dama koy liggéey vite fait soxlawu ma dërëmu kenn man du ma emprunté jeeg man jeeg du ma yërif man c'est king of the du ma la woowee dama laa wax loolu nga dégg ko dabaay mbaa xam nga ni jour bi ma lay woo ñuy waxtaan 24 heures maman Virgère a ngi toog Linguère Saliou mi ngi toog mbaa xam nga loolu yàllaa ma setal ndax tey bi ma lay woo mu jël woo bi ma la woo maman Virgère bu toogul Linguère Saliou toog kon duma set ba koroog yombal xam bi ma lay woo haut-parleur laa la def te bi ma la woowee def la haut-parleur ci kaw haut-parleur bi yow laa faral maman bu naree wax ma ne ko tëjal sa gémmiñ yaa tooñ dabaay waaye bi nga waxee ba daaneel lan laa la wax ma ne la dabaay maman moo la tooñ waaye danga tooñ ñar bi nga ne ma lu tax ma ne na ndax maman sa nit la
maman même bu defee lu dul yoon ci foire bi bu la woowee téléphone jël ko maman même bu defee lu dul yoon ci foire bi da bàyyi nga ne ma ma ne la bu la woowee jël ko ndax sa nit la séq ngeen lu ne li nga séq ak maman séquma ko ak yow lu ma ciy wax dama koy xam maman ngi toog de barke Allah ji Fall man kii rek laa yaakaar du ma fenal nit xale yi bii lañ bëgg te yàlla teral na ma soxlawuma daraay kenn man kii rek a ma ñor man kii rek laa bëgg jour bi ma lay woo ba ngay jooy di yëkkat maman ngi toog te bi ma paree maman du ma bàyyi ma fe dama ne ko yaa tooñ da bàyyi jooy da bàyyi bu la jigee ma xam ne yow doo nit da bàyyi ne maman ne ma yow duulkat nga fenkat nga seytaane nga dangaa am faiblesse kuy jooy da bàyyi jooy na la rek nga jël problème bi sëf ma ko barki Seydina Muhammad Rasulullah te man su ma amee fu may far maman laay faral ndax mooy sama xarit barki Serigne Fallou Mbacké man damay wax maman dëgg Zal Mbaye danaan ma carrément Mame Ndiaye yow lu tax doo wax maman dëgg ma ne ko man damay wax maman dëgg mais nag maman du ma yaayam du ma papaam du ma daraam te daa am loo xam ne moom moo ko moom am loo xam ne man maa ko moom te nit doo ko topp di ko wax chaque jour maman direct yi muy yëg man la gën a metti maman nii muy wax ak nit ñi di leen waxal lu baax man la gën a metti te mbaa xam nga ni dabaay jour bi ma déggante yow ba ne la géwél yi yàq nañ foire bi kenn mënul dugg kenn mënul génn mbaa xam nga ni bi ma la coupé maman Virgère laa woo ruy nga ma defal mu xam si baax na mbaa xam nga ni bi ma la woowee yow ba wax ak yow ba pare ba ne la sa foire baa ngi yàqu géwél yi yàq nañ sa foire bi nga ne ma du géwél yi yëpp ak xale yëpp mbaa xam nga ni bi ma la coupé man damaa woo maman Virgère ne ko maman mu ne ma ne ko dalal lan la yow lu tax nga ne ci foire bi di ŋàpp-ŋàpp di waxal nit ñi lu baax maman xam nga la ma ton du ma ko defaat ndax sama xarit la lu ma ko wax da koy def man du ma naa fekk man du ma fekkee fu ñuy naa fekkee maman mënu ma may lu ma amul dabaay mënu ma may lu ma man xale bu may àndal mënoo maa may lu ma amul dëgg laay ànd ak yow bi ma coupé ci yow mbaa xam nga ni li ma la wax loolu laa wax maman ma ne ko déggante naag dabaay li ñuy def ci foire bi neexu ko yaa ngi dégg waaye maman Virgère dabaay ni mu waxee xam naa ni yéen ñii ñëpp fa nekk li ngeen di def neexu ko parce que bi ma ko waxee dafa ma ne Mame Ndiaye waxal mënumaa wax ndax boo waxee ñu sikk la dabaay lii la ma wax soo waxee ñu sikk la dimbali ma nga waxal ma ci ma ne ko ñii ay baadoo la lañ ñii dabaay mu ne ma ne ko ay baadoo maa ko wax je assume man noonu laa mel ma fenal ku yàlla di bind te dabaay bu dee loolu danga ko enregistré bu la neexee nga teg ko may naa la nga teg ko man juste yo direct man amul xale bu may ragal wala ma lay faale bi ma coupé ci yow damaa woo maman Virgère maman ne ma ma ne ko mu ne ma kon de du ma ko defati ma ne ko parce que dabaay déggante naa moom géwél yi ni ñu def ci foiram bi du yoon du dëgg ndax kaamee gëla nekk géwél du la tax a diiñ nekk géwél du la tax a am personnalité nekk géwél du la tax a doon gaynde et géer bi la yow bi ngay wayaan mu di la may du la téye mat bi ma la wooyee pare maman laa woo dal ci kawam bi ma coupé ci maman na koy karaa laa woo téléphone ndax maa ngi Dubaay ne ko yow dangaa nekkoon ci xewu kiiwul dabaay bi ne ko di yuuxu di wayaan mu ne ma barki Moodu Awa Balla ndaayaan Awa Balla ma ne ko nañu lim ñëpp ba bul leen limaale déedéet bu ñu wax foiru dabaay dafa yàqu yéen bul leen limaale te li ma la wax yow dabaay moom laa wax maman Virgère li ma la wax moom laa wax na koy kara te jour bi ñuy mujjee déggante mais libre laa la def lépp loo doon wax maman Virgère dégg na ko te lépp lu ma la tontu maman Virgère dégg na ko te lépp lu ñu waxante maman Virgère mi ngi toog moo tax démb bi nga waxee wax ji dérangé wu ma parce que man yow xëy na ni nga ko waxee waxoo ko pour yàq ma waxoo ko pour tuutal ma waxoo ko pour man dama laa woo di la nettali mais danga koo wax ak xol da nga doon wax mais nit ñi xamuñu Sénégal dañuy yokk ay wax man sama xarit yi may àndal jamono ji nit mënuma jaxase ak ñoom ànd bi dafa xeere dafa wow koŋ maman su ma déggalee man internet sax doo ci génn ba yàlla may ko jàmm ndax gis nga cat bu rey semmen te maman li mu ñeme moom rek moo ko ñeme panel bu ne nga yéen fu ne nga ne fa di leeral te man maman Virgère gisoon naa ci moom digne ak personnalité goo xam ni
voix normale boo xam ne nit gënu ko woon diin maman man mi lu ne tëggal naa ko ci internet musuma tontu dafa ma demoon tontuwuma ba sénégalais yi di ma sib parce que li may topp di wax maman te maman musuma tontu maman wax jàpp ko te maa xam ngeen benn affaire maman Virgile da leen a nëbb visage am maman Virgile moo gën a vulgaire ci àddina lu mu wax du ci delluwaat moo ma gën a vulgaire man maman groupe ba ñu nekkoon maak moom lañ doon muslu su nee der su ma nee der ñëpp dañuy téye vocal yi te duñu vocal maman li mu wane ci internet ak maman bi toog du benn maa leen ko wax tey pour ngeen xam ko man damaa xam maman du ma dégg dara ma ñëw naan ko lii dama koy saaga su ma ko saagee mu ne ma yow seytaane nga ndax man du ma far sama nit man damay dar ci sama nit te damay baat démb da nga yàq lu bari ba xam nga loolu man jour bi nga xulloog maman ba ñii may waxee yow musuma ànd ak maman heure bu waxee dama naan ko yaa tooñ dabaay te bi mu ñëwee daf maa wax dëgg daf ma ne maa fa dem maa fa saaga maa fa indi boucan maa fa wax maman ma wax li parce que dabaay sama nit la warul génne sama bagage ma koy woo mu bañ maa jël te yow bi nga ma woowee loolu laa la wax ne la yow bu la maman woowee war nga ko jël parce que yéen ñaar séq ngeen lu ne mais dangaa juum wax naa la lii mais man duma acharné wu ci yow duma la xas duma la wax dara mais dama lay wax ne la dafa raatal sa toogaay boo ko déggee mooy nit du am fit yi nga am démb xaw ma ku la conseil mais conseil wu la lu baax dabaay gis nga sa patt gi nga defoon ba foire gi passé danga ko waroon continuer mais démb ni nga génnee dafa am doole ba pare démb rafoo démb xefoo man danga ma bett démb man ki toogoon di wax du dabaay ki toogoon di wax démb du dabaay parce que dabaay man même bu ma woowee su ma ko nii danaa non nii wëg lii mais démb da nga mel ni ku laal saafara jàmbur démb ku ne nga waxal ku ne nga laal ko ku ne nga wax non loolu doo àddina nit boo mënee dara sax amal loo desal démb da nga juum man apporté loo ma dara man it apporté lu ma la dara suñu déggantee ça va bu ñu déggantewul ça va mais démb da nga juum man du ma sëte kenn fleur dabaay man noonu laa mel man maa xam nga ne xale yi may àndal maa ci gën a réew maa ci gën a beew maa ci gën a xam sama bopp maa ci ëpp personnalité xaw ma kër kenn nu mu mel parce que Cheikhul Khadim man amul influenceur bu ne Mame Ndiaye daa taxaw buntu këram di ma sone man ñaari kër laa dem ci ñi nga xam ne xam nañ leen ci internet kenn ki dama xulloo ak moom muy keneen ki muy maman Virgile Zal Mbaye sama doom la barki Seydina Muhammad ci man lay nekk ba mu guddi aw ma jot sax dem këram te ci man lay nekk ba mu guddi Nogoy Kara du ma dem sax këram te ci man lay nekk ba mu guddi te ñooñu samay nit dañ sax si man rëkk te ku ci dara ne ñàpp di nga xam fi ma la féete ak bëgg gi ma la bëgg mais man nii la ma yàlla bindee man damaa réservé wu damaa réglé man sonaluma kenn këram sonewuma kenn këram man sersewuma kenn man wutuma xarit wutuma àndandoo wutuma dara man ñi ma yàlla boole rek doy nañ man ñi ma ànd li ma yàlla dooleel ñi doy nañ ma sëkk man wutuma kii dafa siiw man xale damaa gën a siiw man xale damaa ëpp vie ci TikTok bii man sama naan café rek xale yi dañ koy seetaan mais lu am ci réew mi rek il faut ñu takkal Mame Ndiaye wala leen du dara nag du dara